waa gis ngeen lii nii biir marché Ocass la ci marché Ocass la dëkk bi su tawee day fay dell ak ndox waaw donte maire bi liggéeyul def li ko war mais nañ koy fàttali rek même buñ ko fàttali xam naa ne du ci def dara lii moom ñaaw na torop ñun ñi nga xam ne nii ñooy ndaw yi dëkk bi ñooy obligé wala Touba sa kanam wut suñuy pompe ndox mi lii du yoon lii ba kañ la fiy jóg image Touba ñun ñi commerçant yi sax pour ñu nekk ci njaañ problème lay doon ndox mu bari metti na torop màggalu Touba marché bi mel nii lii ñaaw na waay yéen ña am place te wàcc yeewu leen ngeen xool estate yi ndox maa ngi dugg gis ngeen mbedd yaa ngi nii yéen ña am place te wàcc ñëw leen yéen ña am place te wàcc gis ngeen kii gis nga fi ko ndox mi toll si eau bi gis nga lii de laa lay wax barki Serigne Touba Mbacke dañuy nax rek Touba li fi génn ci ay millions ni mu toll màggal gi des ay quelques jours doom dañ nga gis fii tali bees Kër Ñang ni mu mel fii ci ndox ni mu toll ni mu bëri nit ñi dañuy fuus Touba ay millions fii génn te mënuñu ko def sax ci biir dëkk bi yaa ngi dégg lii xam nga du